sama kulit di sa utang. Nday Nday Mbacke. kaay naa def doomu jàmbur yaa ngi ci jàmm. si loo nekk sant alhamdulilah. am de dama ne woon naa la woo sax ñu waxtaan ndax xam nga ni koor gi moom fi mu toll nii ndog yi moom yow yaa ma gën a xam nga ni fee ñu nekkoon moom ndog yi moom mooy lool te tey jii bu yàlla doy defee ñu dikk tamit ba si kër gi nii ma bëggoon na waxtaan ak yow suñu wonee ngay defal sa ndog yu baax yu am jom di teg tere sa ba mu baax ñu daal di toog daal di ndog na yow mii nii ma la gisee moom xam naa ne yow ku mën affaire bi man moom goro bu mel ni yow rek laa dul wër incha allah waaw loolu daal laa bëgg te nag nga jéem a comprendre nag ndaxte kër gi tamit ñii fi nekk nii daa mel ni seen yëpp di ko yaa leen bàyyi xel na mooy ki borom affaire man dama ko ñemewul sax ki lon ko affaire mi borom bu moo ciy gàdd si njëkk nga ko moom ñemewu ma ko. yi man xam naa loolu man loolu moom xam naa ko waaye danga xanaa bu njaay dikkee dañuy toog rek waxtaan ak moom waaw waaye da ko defee sax ñoom nang leen woos bu ko defee ñu ñëw toog waaw waxtaan baax na xaama woo leen. waaw woo leen waaw baax na. lii nga ndogu lu baax li ma bëgg bu fi amul dama takkaat sama bagaat rek wala ma dem takki keneen indi ko fii sax dafa tàngoon xam naa bu ñuy dikkee rek tuuti après nga koy jus du naan. Soxna si. waaw. salaamaaleykum. waaw waaw. ñu ngi ñaanal ci. waaye dama bàyyi de. fu ma dem ma dem ma tax. xam nga ngay yokk ci ni nga ne ko sangu. sangu ma fi la seet. yow aussi doo leen toog ci suuf. toog suuf ah toog suuf moom mooy. doo toog ci suuf. parce que daal lii. wàllu kër waaw kër goo xam ne woo tamit. ndaf kii lu muy ñamax ñamax nii. ndaf béfis. ay ñun lii yàlla boole lan la de. siis moom. mais moom li problème mooy siis la def doonul. maa ngi siis doo dóor rek mer. kër gii sama kër doom la su ma neexee damay siis ba mu neex. waaw bisimilah ko. tey sa boo xefee dañ ma abal. sa woote moo bëri quoi ay woote yi dañoo nii rek woote yi dañoo kenn xamul quoi. réunion yi woote rek mooy man ma kër gi damaa jaaxal. waaw li ma di jëli seen la góor gu ndaw. yow ma yaakaar ne ak lekk la ñu woote sax. xanaa am séeréer la. wala si loolu naan lekk. bàyyi ma de tàng fi ñu dem dama lay jox sa toroxal nag dégg bii ba sama soxna. ah maa ngi wax fi man li ma fi indi. li ñu biir. waaw léegi nag kër gi dafa am changement. ah. xam nga kër gi bu njëkk ak léegi si nii lépp comme yow bàyyi ji ñoo jëloon kër gi ñu teg ko sa loxo. nga dem si seet yeneen genre nit yoo xamante ni nga indi leen fii am na si koo xam borom buum gi moom buntu bee moom mën na fayal ndax sama borom bi dafa fayal. waaw kii tamit door bi ma yi nga tànk ngeen. waaw léegi ba xam dama nga indi lu sedd. ñii ñu xanaa naan. dofi de xam indi leen lu sedd léegi moom ba ñu ñëw. ah yaa doon bi waaw. dofi yi ba ñu ñëw naan lu sedd. waaw ndax dafa xamul lii. dafa xamul lii ndax yéen xoolal baa doole mën ta paas li jël say daal la ñëw ba si kaw mu koy def ko kii moom waxtu moom mu jël daal la ñëw ba si kaw table bi. Balla Gaye ma ko jox ah Balla Gaye mbër ma ko jox ah. xoolal ñu ñuy yëpp. Balla Gaye mbër moo yim solo ci combat boo ñaaba ah moom la moom li la mu bëgg daal lenn la yow. man maa ngi yow mi nga xamante ne yow jiile kii yow yaa ngi dee. day wax nag ay bu la damaa koy gis. man nga woo defal ndànk defal man nga woo jël boo nekk toujours ma defal ndànk. waaye. kii la war a yor. du ma si dugg. yow moom genre bi ji moom am na ñoo xam ne waaw sa soxna la waaye avant nga dikk da nga ko naw ci seen kër wala nga wax ko rek xew si kii kër gi. dafa. te na xanaa daawu jéego dem wala na nga xam ne moom moo nekk si kër gi wala nga dugg ko sa néeg bi nga niteel ko. bi non so moom bi non so moom dafa daf ko gis lekk. yow non so moom am bi moom bëgg naa woon naa bay ma tere sama waa ñëw xam naa ne moom ma dee nag yow bay ma doon bay ma tere dugg bu ma indi ay jaajëf dugg. ji li léegi damaa bëgg leer nga xamante ne moom la sàkk yi borom kër gi bëgg. léegi nag si loolu laa bëgg sa jabar ji moom na nga ko rek balaa nga kii xanaa man dafa kii xaw ma la rek te nag
xam nga kii nii borom buum gi comme que jabari borom kër gi moom. ñemewu ko moom nga koy yar sa mbedd ma. waaw. waaw lii moom doo leen ci wax tamit. dafa ëpp di dafa ëpp di dafa ëpp di ndax yow. gedd na yaa ji gedd na yaa ji gedd na yaa ji gedd na mais fii ku gedd na gedd sa yaa bu kay may xool